Wa assalamualaikum warahmatullah mbokk internet yi noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare yéen nga en direct Yeumbeul TV tey nag danoo ñëw ci bis boo xam ne bis bu màgg la muy mbayum armeelu Caaroy Kaw yi nu woon ginnaaw gis nga liggéey bi mi ngi nii bay nañ ko ba génne ko war koo sëf yóbbu ko ñu taxaw ak sunu ñaari jëwrin Samba Diop ak Pape Goumba ñoom ñuy ay doomu Yeumbeul di ay bonne volonté nga xam ne ñoom lii ñoom daanaka ci ñoom la jógee Yeumbeul gépp di ci jàpp fii nag mooy kërug dëgg fii la ñëpp di mujj kon ñëpp a war a def nii ñu bëgg leen a laaj Pape Goumba lii ban lancé ngay def ak yan kàddu nga ciy wax bu noppee doog a jox Samba Diop. salaamaaleykum. alayhi salaam Modou ñu ngi leen nuyu di leen siyaar yéen ñëpp kàddu yi ñu si def bëriwul lu dul di gërëm jaamu yàlla yi nga xam ne fii lépp lu fi waaye def rek sa bopp nga ko deful su ma juumul bii mooy 11e. ñu koy def kon 11 ans yi nii ñuy taxawu liggéey bi di ko liggéey ci maam ci anam bu sell xanaa dañ ciy am tuuti lu ñu metti rek loo xamante ni faaw ñu jàllale ko parce que soo amee seetlu heure bii daaw ñëpp génn nañ surtout politiciens yi ñoom ñëpp génn nañ ñëw taxaw jàpp ci liggéey bi mu doon liggéey bu mucc ayib te ñu doon jàpp ci liggéey bi ñoo ñëpp ay doomu Yeumbeul lañ. mais ren da nga leen fee gisul wala. seen poussière rek defoo ko seen poussière rek defoo ko te amul kenn kuy taxaw nag ni yëgu ko dañuy remercier ñi nga xamante ni ay bonne volonté lañ. politique taxul ñuy dem ñu def dañoo def te yàlla tax ñu ciy jiital Pape Matar Lo mention spéciale di ci teg Thierno Diop. ñi ngi leen di sant ñi ngi leen di gërëm ak yeneen góor yàlla yi nga xamante ni bëgguñu kuy jàllale seen i tur jënd nañ ay gants jënd ay roto ñëw jox ñu ñooñu ñu ngi leen di gërëm di leen sant mais Modou ñun des fois dañuy war di poser suñ bopp question quoi lii lan moo koy waral benn nit boo xamante ni day taxaw soxla yaa ngi dégg ñëw yow maman bi mu soxla loo ko wax balaa sa kàddoo daanu mu régler lool. mais après su soxlawul quoi voilà am na ci koo xamante ni daf ma raccroché mais lu mu yàgg dinañ jàkkaarloo man xam naa ne dootuma raccroché ndax dootuma ko woot. mais li ma bëgg mooy nga fàttali leen rek ni lii li waral ngeen koy def rek. non lii li waral ñu koy def mooy def te yàlla tax laxasuñ ci politique yaakaaruñ ci 1 franc dañuy def te yàlla tax. dem nañ pa bi fi nekkoon Pa Diop bi mu demee ba néew doole ci armée yi lañ xam ne lii jaadootul te ñun ñoo nekk jeune nekk ci koñ bi ñu engagé wu di ko def di ñëw di ko jàppale loolu di dox ba mu toll nii kon ñun dañuy sant maanaam dafa nekk loo xamante ni amul tànk ginnaaw tànk kanam lu su ñëwee mu dem su ñëwul mu dem wasalaam. kon liñ bëggoon mooy Samba Diop mu woote ci turu jeunesse bi wax leen liggéey bi li ko waral ñëpp di ci jàpp ñu xam ni waa Yeumbeul ñoo fi tëdd waa Caaroy ñoo fi tëdd te ñëpp fii la ñuy mujj su ko defee mu woo ñëpp ñu ci jàpp ndax lii mënta ñàkk ndax am na ko amaana mën naa am da ko dul yëg wala affaire yi du egsi ci moom kon en direct Yeumbeul TV mën naa am bu ko yëgee su déwénee dina ci tab bi ak li ma bëgg a laaj Samba Diop mooy xéewal yi fi ñëwoon parce que damaa dégg ñeen ni nekkul ni dañuy cotiser wala dara kon xéewal yi fi ne fan la jóge loolu bëgg naa ko ci laajaale. waaw xéewal yi moom Modou dinaa ci ñëw mais biñ santee yàlla ba pare julli ci Seydina Mohamed di sant suñu waajur bu baax suñu waajur bu jigéen di ñaanal suñu waajur bu góor fa mu tëdd yàlla na ko yonent bi teerul boppam. xéewal yi moom jaamu yàlla yi ngay gis ñuy bay nii ñoom ñoo ko fi indi ak benn mag ñi nga xamante ni mënuñoo ñëw ñoo fi yónnee xéewal yi moom daanaka chaque at fi lay des mosu ñoo fee ñëw ay xéewal manqué fi gisal nga ko sa bopp nii boo xoolee di nga gis. bu loolu paasee nag ñi ngi sant ñëpp mbooloo mi di leen wax ni
bépp soxla bu fi waay indi balaa ngay dellu sa kër yàlla na ko saafara bépp jàngoro bu waay bàyyi sa kër balaa ngay dellu sa kër yàlla na ko yàlla saafara maa ngi koy ñaan ci barke ñi tëdd fii parce que ay nit ñu baax a tëdd fii ñu leen war di taxaw di leen fàttaleeku bu baax a baax parce que jàpp naa ni man ñun ñëpp fii la ñuy mujj man de bu ma amoon lu ma gënal tey bala moo fees ñu daggal ma fi parce que bëgguma keneen yóbbu ma feneen man fii laa bëgg ñu indi ma fi ma koy dénk Baye Fall mii musuma koo wax nag waaw parce que dafa doon loo xamante ni dafa metti am na daaw comme ni ko Baye Fall waxe bi liggéey bi tollee fii gis nga fii ni mu mel ak ay politiciens ren kenn fekkuñu ci kenn amul kenn ci ñu fekk suñuy moyen bopp lañ ci demee budul Pape Matar Lo ak Thierno Diop mi mu tudd léegi ma leen di ñaanal nag ñoom ñaar ñoo xam liñ bëgg yàlla na leen ko yàlla defal yàlla na àjjana doon seen kër surtout Pape Matar Lo yàlla na àjjana doon sa kër ci barke yonent bi maa ngi koy ñaanal waaw ñu ngi ko koy ñaanal mbooloo mi yëpp a ngi koy ñaanal parce que saa yuñ jubloo ci lii daf may woo ni ma bagage yi nangam la mais dama koy laaj lu yem rek parce que jaami ci des dañuy barkeelu muy ñoom ñii taxaw nii ak ñi fi tase ñëpp wax dafa jafe bu jubee yàlla la bu dëngee itam ngeen xam ni jaam bu xeebu la ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen ñaanal ñaan goo xam am na fu mu tàmbalee mais amul fu mu yem liñ leen yéene daal ñu ngi leen di bàyyi ak yàlla xajul suñu xol. Samba jërëjëf kàddu yi rafet na léegi dafa am lu mu bëgg a dénoncé bala ñuy tëj kàddu yi muy Pape Goumba lan bëgg a delloo kàddu gi mu am lu mu dénoncé. gis ngeen lii ngeen gis nii lii ngeen gis nii soutien la ñun joxewuñu soutien binduñu soutien demuñu ci kër kenn ni la ñëwal jox ñu xaalis yaa ngi dégg lii daa am ku ñëw taxaw laajte kan mooy président bi ñu ni ko kee mooy président bi mu ñëw jox ma ko ak 3000 francs ni ma dañ ma joxoon carte soutien ñun nag joxewuñ soutien demuñu ci kër kenn lii nag dinañ ko topp ba xam kan moo ko def ñu teg ko ci yoon wasalaam. waaw jërëjëf kon ñoo ko déggandoo yéen a ngi woon direct Yeumbeul TV ñi ngi woon fii ci mbayum armeel yi caaroy kaw yi gis nga liggéey bi ni ñu ko defee ni ngi ñaan yàlla ñoo ngi en direct Yeumbeul TV ñuy sant yàlla bu baax dégg nga ni ñu ko dénoncé mooy am na jëmm ju fi indi soutien te fii ñoom nee nañ binduñu soutien joxewuñu soutien woowuñu kenn mais nag ñi ngi woo doomu Yeumbeul yëpp di woo bonne volonté yëpp ñu xam ne fii ñëpp fi la ñuy mujj ñëpp fi la ñuy mujj te ñoom mënuñoo bayal seen bopp fii nu tëdd ñun rek ñoo ko mën a bay te nit nag buy dund dina mën a def waaye nit bu wàccee liggéey du mën a def ñi man rek ñoo leen war a mënal kon ñi ngi sant yàlla ci loolu di ñaan ci barke yonent bi ñi fi tëdd yàlla yërëm leen ku fi def sa doole wala nga def fi sa ñaq mbaa nga ñëw fi mbaa nga indi fi xéewal yàlla na yàlla fay la ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéen a ngi woon en direct Yeumbeul TV ak Ismaïla ñoo ngi leen di sant te di leen gërëm salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mais monsieur le député jël ma audience. waa mbokk yi salaamaaleykum noo ngi leen nuyuwaat direct Yeumbeul TV. ñoo ngi leen salaamaaleykum di leen nuyuwaat yéen a ngi en direct Yeumbeul TV kii nu taxaw nag mooy imam ji di imam ratib bi moom lañ bëggoon a jox kàddu gi mu présenté boppam wax teewaayam lu ko waral imam noo ngi lay nuyu. waaw. auzubillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala man ursila rahmatan lil alamin sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu ak di leen wax ni ñun ñooy imam Babacar Diagne di nekk ci juma Caaroy Kaw ànd ko ak sunu mbokk imam Jal Samba waaye Caaroy Kaw ni ko yàlla bindee rek mooy ñëpp benn lañu imam Mansour Seck ak imam Cheikh Fall léegi la fi jóge boo ko defee mbir mu am solo mi moom moo nu fi tax a teew te mooy mbir mu rëy moo xamante ni bii ni xale yi dañ koo def te mooy ñëw seetal armeel yi ci jamono boo xamante ne bii ni jamono bu jafe la ndax armeel yi kenn ku nekk xam na ni xaaxaam mi ngi door a ñor mi ngi door a ñor te xaaxaam bu ñoree day jafe defar ñoom nag ñu am pas-pas am taxawaay bu toll ni
ñëw dugg ci biir xaaxaam bi setal armeel yi gor garab yi defaraat bàmmeel yi loolu day mbir moo xamante ni benn mbir mu rëy la mbir mu rëy la boo xam ne nit ku ko mën a fay amul waaye yàlla moom dara taw ko yal na yàlla fay leen yal na yàlla taxawu leen ndax itam ndaw mooy espoir wu réew ndaw mooy yaakaaru réew moo tax nitu yàlla ba dafa wax ni yaa ayyuhal awlaadu inna sumuwakum yasdaadu bil ixlaasi wal insaafi mu ni ndaw bu bëggee yëkkati ko nee na lu muy def rek na ko def ci cellate na ko teg ci sellate na ko def ci sellal nee na loolu mooy tax ndaw mën a yëkkati ko jëf bii nag bokk na ci jëf bi nga xam ni mooy yëkkati ndaw kon yal na yàlla yëkkati leen yal na yàlla taxawu leen ndax itam sëriñ gumba la doom aadama yàlla nee na xalaqal mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan waaw yàlla nee na dee laa njëkk a bind waaye ñun sëñ gumba la da ngay xool ñun bu ñu ñëwee dañuy defar sunuy yoon defar sunuy robinet dégg nga defar sunuy lamp lépp leer waaye armeel moom dañ koy fàtte te sëñ gumba la xale yi doon bay armeel ñu nekk feek ñoom borom alal ju am lu ne mi ngi fi tëdd nitu yàlla bu ne mi ngi fi tëdd ku naqadi deret mi ngi fi tëdd waaye mënoo xamee kii moo am alal mënoo xamee kii mooy ku baax ka ñëpp ñu ngi ànd tëdd lu ñu mën rek dañ leen koo mënal te ñun ñoo leen fi nekkal kon nag jëf bi rëy na gumba la jërëjëf. kon li ma la bëgg a laaj mooy kon armeel yi amul ay lamp nii. amuli lamp doon nañ ko yalwaan nag doon nañu yalwaan pour mu ami lamp ndax xew-xew yi nga xam ne léeg-léeg muy am te ñaare léegi sax xaw na tane ndax miiree nañ ko waaye nag soxla nañu lamp kuñ ci mën a dimbaliñ ci wàllu lamp ak itam buñ ko dee defati borom ñi yàlla dimbali ñu am ay oto yoo xamante ni bi dañuy jëlee mbalit mi di ko yóbbu ndax itam armeel yi jaaduwul ñu bàyyi fi mbalit mi ndax bis bu ne ñu ngi rob te rob mënta ànd ak mbalit bu ko defee borom doole itam di ñu dimbali buñ koy defati ñu yónnee ñu ay oto yoo xamante ni bii ni dañu mën a chargé mbalit mi dem yóbbu ko loolu daal soxla nañ ko bu baax a baax. mu mel ne armeel yi amul lamp. mais am na robinet te wax nañ ne robinet bi am na ku koy fay. wala ñu woote waat koo xam ne mën na cee jàpp ndax ndox mi duñ ko maye. waaw loolu itam barki démb imaam Assane Fall moom sax mi ngi ci armeel yi ñëw na sama kër démb barki démb ci semaine bi daal di ne ma indi nañu facture armeel yi maa ngi wax nag ñi fii ne nañu seet yalwaan ñi fii daje ñu di ko fay waaye loolu ñoom jullit yëpp lañ fi nekkal te liñ fi am doyu leen kon nag ñuy ñaan robinet moomu ndox moomu nga xam ne jullit lañ fiy jàpp di fi waajale léeg-léeg bu ko defee dañ ci ñaan dimbal bu ko defee bu facture bi ñëwatee ku ci mën a jàpp ci te yàlla tax yàlla fay leen. imaam jërëjëf kàddu yi rafet na liñ la dolli ci laaj bi pour mu gàtt rek ndax temps bi dafa gàtt mooy ku war a dugg ci ay armeel am na melokaan yu mu war a lamboo kuy dugg ci armeel it ba lay dugg war naa nuyu néew yi. xanaa loolu war nga ko mën a dégtal ndaw yi su ko defee ñëpp mën koo déggandoo imaam. waaw ay armeel dafa doy waar. ndax doomu aadama wax nañ ni liy njëkk ci moom mooy dégg mooy jëkk ci doomu aadama moo tax même doomu aadama bu nekkee ci biiru waajuram léeg-léeg mu dégg benn bruit daal di tëb ci biiru waajuram ñu ne bu génnee addunaat dégg mooy mu jët jeex ci moom bare na looy def mi ngi lay dégg moo tax booy dugg ci armeel war nga leen a nuyu boo leen nuyuwul ñoom lañuy jàpp ni yow mi da ngaa ñàkk teggin waaw nuyoo bi nag mooy asalaamualeykum ayyuhal maqaabiru te mooy jàmm yàlla nekk ci yéen yi nga xam ni yéen a nekk ci biir xabru yi insha allahu bu soobee yàlla bikumu laahiquun des na tuuti man mii di leen ñaanal ak ñun ñii fi des na tuuti dinañu leen fekk si kon nag yàlla na yàlla wàcce ci yéen jàmm noonu lañ leen di nuyoo jërë ngeen jëf xale yi yàlla na yàlla fay leen waaw Yeumbeul TV yàlla na ko yàlla yokk lu xew ci quartier bi ngeen taxawu ko def fi seen taxawaay na mu rafet bërki démb rek
ba El Hadj Moustapha Guèye génnee àdduna ñu di ko jullee taxaw ngeen fi taxaw bu rafet lépp lu war a jàll kon nag yal na yàlla yokk ko yal na yàlla taxawu leen zahiran wa batinan jërë ngeen jëf. Imaam jërëjëf yéen a ngi woon en direct Yeumbeul TV yàlla daa dogal nag télé bu mag bii di Yeumbeul TV daa am nu muy doxee mooy Yeumbeul la nu dëkk lépp loo xam ne lu xew Yeumbeul la moo xam naqar la moo xam bànneex la danañ ci tàbbi ngir tàbbal ci sunu image tàbbal ci sunu ay kaddu ñi ngi ànd ak Yeumbeul TV en direct kon ñu jox Saliou Mbaye moom dafa am kaddu yu mu bëgg a jàllale. asalaamaaleykum maa ngi leen di ziare di leen jox seen wàccuwaay di rafetlu ñëw bi ngeen ñëw fii ci bayu armeel bi parce que Yeumbeul moom jàpp naa ni ñun ñëpp ñoo ko bokk quoi jàpp naa ni tey jii lii moom yàlla na yeex mais ñun ñëpp tey dañ leen di fekk si fii kon tey jàpp naa ni tey boo leen ñëwee fii ci mbayum armeel bi dañ koy rafetlu trop parce que woote bi moom jàpp naa ne woote nañ ko boo xoolee tey jii am na ñoo xam tamit jàpp nañ ci bu baax a baax fii ci quartier bi boo xoolee tey ay jeunes yoo xam ne ñooy liggéey ñoo ci doon def seen doole ñoo gisoo boo xoolee ndox maa ngi nii lekk gaa ngi nii bari ba bëgg a dee boo xoolee tey ñaata autorité ñoo nekk fii ci dëkk bi gisuñu kenn déggoo lu ma la wax gisuñu fi kenn te xoolal daaw élection yi bi ñu waaye jub si ñaata autorité ñoo fi nekk ñoo doon njëkkante fi otoy mbalit dañ doon rangaloo nii di njëkkante pour jël mbalit mi pour yóbbu ko dañ doon rangaloo nii laa la wax de ci quartier bi pour njëkkante mbalit mi pour yóbbu ko tey anamu benn oto mbalit nga gis te nit ñi ñoo ko fi indi de waa quartier bi ñoo ko fi indi bu benn autorité boo xam ne moo fi indi oto mbalit mi kon am na loo xam ne rafetul mais nag lii mooy wane ni mbooloo rek mooy doole te Yeumbeul suñu booloo lu ne mën nañ ko am lu ne mën nañ ko am bañ a xaar ma Samba bañ a xaar ma Demba loolu mooy yoon il est temps ñun ñi yeewu ñu war a yeewu ñu xam suñu bopp te xam ne politiciens yi dañuy utiliser rek ana maire bi nekkul nii tout près ndax gis nga ko fi maire bi yabalul sax benn ndawam anamu bu fi nekkee nga wax ñu ko am na loo xam ne rafetul te annonce yi ñëpp ko yëg amul ku yëgul annonce bi amul ku ko yëgul mais dama jàpp ne ak mu mënti demee rek tey bu ñu dëkkee Yeumbeul armée li kenn moomu ko ñun ñëpp ñoo ko moom askanu Yeumbeul ñoo ko moom tey buñ ciy liggéey nu mu dee war nañ gis ay autorités yoo xam ne war nañoo mën a jàppale ci ay oto mbalit yu ñëw taxaw fii jël mbalit mi loolu moo gën a rafet mais tey loo gis lekk gaa ngi fi ni gàññi ndox maa ngi nii ni gàññi waaye oto yu ko jël yóbbu ko moo fi amu fi ñun ñoo ko fi indi bii fi nekk nii gaa yi ko fi indi kenn indi ko léegi dañuy def woote rek pour bu déwénee ñoom ñu ñëw te xam ne lii yëfi yàlla la ñëw yàgg nañ fee ñoom daaw ñëw fi daaw ñëw nañ fi ba ñu bëggee ba ñuy xëccoo maire bii bañ koy xëccoo ñaata oto fi taxaw ñaata autorité ñoo fi ñëw am na loo xam ne am na loo xam ne Yeumbeul dañ cee war a yeewu jeunesse bi dañoo war a yeewu ci yenn yi tey ñun mënuñu nekk ci benn quartier boo xam ne téeméeri parti nekk ci ñëpp bëgg ñoo xaajale loolu mënul nekk ñun ñii mbooloo mooy doole suñu booloo amul lu ñu mënul am suñu Fémène Saliou mbayu armeel yi wane na ni kenn mënut a xaajale Yeumbeul parce que Fémène mboolem parti yëpp ñëw nañ fi Mburit Tiijaan Xaadir Laayeen Ñaseen ñëpp ñëw bu dee ci équipe yi Farba Xandaalu Déggoo ñëpp ñëw nañ kon loolu mbooloo mooy doole kon li ñu war a wax mooy nan àndandoo te xam ne ñun ñëpp ci yàlla lañ jóge te ci yàlla rek la ñuy dellu kon Saliou nga def sa dernier mot. ñu ngi sant ñëpp di sant ñëpp nag Farba Déggoo Naataange ba jàmbi réew jàpp jàmbaar 2 ñëpp ñëw nañ ba Tesso ba Caaroy ba Penci ba ndox ma ba Pikine ñëpp ñëw nañ ñi nga xam ne sax dañ fee dëkkoon tuxu sax ñëpp ñëw nañ ñi nekk ba Tivaouane Peulh ba Kër Massar ñëpp ñëw nañ ba buun ñëpp ñëw nañ ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp waaw ñu ngi leen di sant nag waa Yeumbeul TV amuñ seen fay yàlla na yàlla yokku seen site bi ba mu nekk télé parce que bu nekkee télé tey jii suñu fierté lay doon parce que Yeumbeul lañ dëkk waaw yàlla na leen yàlla defal jàmm defal ko képp ku fi ñëw rek boo fi indee feebar yàlla na ko yàlla faj yàlla na ko yàlla saafara yàlla nañu yàlla may xéewal ñu ñëpp ci barke Yonent bi kooku moo doon Saliou Mbaye moo doon wax ci turu xale yi mi ngi noonu ñu ngi woon ak Yeumbeul TV en direct Yeumbeul TV ñu ñëwoon ci mbayu armeel yi dégg ngeen jeunes yi li ñu wax nee na nga ni daaw oto yi danoo rang fii politiciens yi ñëw di leen xëccoo ren ji benn politicien ñëw fi oto bi ñoom ñoo ko jël ci seen doole nee nan
lekk yi naan yi liñ fiy xewloo xale yi ñoom ñoo ko fi indi ba ñaari bonne volonté leen am mooy Pape Matar Lo ak Ndiaye Thierno Diop ñoom ñoo leen jàppale ñoom ñoom ñoo ko wax du samay wax seeni wax laa leen jàllale en direct Yeumbeul TV ñu ngi sant yàlla di julli ci yonent bi salaatu wa salaam ala rasulullah